ngi jàng jawtu kamal bala ngaa tëdd li nga sol laab fu ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhratan maamam nee na ko anna man qara sabar ila ma la neete la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wasallam wa xulafa arbaa képp ko xam ne jàng na jawtul kamal juróom-ñaari yoon te sellal njàngin wa sallallahu alayhi wa sallam ak xulafa arbaa yëpp danañ ko gane si maa la ko wax nee na képp koo xam jàng na jawtu kamal lépp nag juróom-ñaari yoon boo soppee Muhammad Muhammad sopp na la boo soppul Muhammad Muhammad sopp na la nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakun min awliyaa yi képp ku jàng jawtu kamal boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga boo ko yëgul waliyu nga benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat wala booy lekkee aljana ñu takk sa garaatu wilaaya waaye du mën a ñàkk nee na maanaam nee na ko ba xaal seydina cheikh min nabi sallallahu alayhi wasallam man daama alayha sab'an inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ni yaa ngi jàng jawtu kamal bala ngaa tëdd li nga sol laab fu ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhratan jawtu kamal mi nga xam ni géej la goo xam ni géej gu xóot a xóot la tàkk ma rek doy na way fii ña waxuma dugg ci biir waaye nag ñeme naa lu tax Seex Ahmad Tijaan nee na moom mi nga xam ni mooy sunu sang di sunu jotaliku waay di borom jamono di yéeme ci jamono di kenn ci jamonoom di borom waxtu wa jëriñ nañu ci jawtu kamal njëriñ loo xam ni doy na mat na sax na nee na inna hadihi salata almusammata cheikh ay wax bi jawati alkamal min ibrahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li cheikhna alqutba rabbani mawlana abul abbas التجاني وذكر لها رسول صلى الله عليه وسلم خواص منها أن المرة الواحدة تعدل تفسيرها العالم 3 مرات ومنها أن من قرأ 7 إلى ما لا نهاية له تحضره روح النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء ال4 ما دام يذكرها ومنها أن من لازمها أزيد من 7 مرات يحبه النبي صلى الله عليه وسلم محبة خاصة ولا يموت حتى يكون من أولياء الله وقال سيدنا الشيخ عنه من دام على 7 إن النوم على طهر كاملة وفراش طاهر يرى النبي صلى الله عليه وسلم Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko benn jawtul kamal ku ko jàng mboolem loo xam ne aalam yaa ngi koy sabbaa muy aalam mulk aalam malakoot aalamul jabaroot aalamul naasoot aalamul haahoot aalamul lamri mboolem aalami li ñu sabbal yëpp benn per jawtul kamal ko gën a for ci yàlla Cheikh Ahmad Tijaan nee na maamam nee na ko anna man qara sabar ila ma la neete la taxduru ruuxu nabi sallallahu alayhi wasallam wa xulafa arbaa képp koo xam ne yaa ngi jàng jawtu kamal bala ngaa tëdd li nga sol laab fu ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhratan